Assalamualaikum wa aduna ñu ngi nuy ku nekk ci turum ak santam ñu ngi leen di jaajeeful bu baax tay nak dañu ñew fi tay ci kër Sambadia ben village bu ñu wax Sambadia plus précisément kër Soxna Solim ñu ñew fi tay pour def ben passage xol la nak la jigen ni di fêter sen 8 mars nak la jigen ni di defé sen 8 mars nak lañuy doxalé sen affaire nak lañuy doxalé activité bëss bi ba mu rafet car ma sha Allah su ko défé rek dañuy dugg ci biir rukuy jëm léna won ni jigen ni di gorgolo ni jigen ni di doré sen war ni jigen ni nekk ci wañ bék naaj bu tang gi ngeen xamné jigen jambar la su ko défé rek ñu daldi dugg ci rukubi jëmu xol Assalamualaikum. Ñi nekk ci wañ bi ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant ndax safara tang na ngeen di togo ciéb yu neex yi su ko défé dañuy dem jël kenn ci wañ bi rek mu jéma waxtaan ak ñun ñu jéma xam wañ bi ni muy déroulé soxna si kan mo livre ci yeen ñu mëna waxtaan ak mom am jaamu j'espère nan ngeen di émotion bi ngeen am tay nan ngeen di dundu dundé 8 mars bi tay nan ngeen di dundé wañ ge tangor gi contane rek xam nga bo bëggé nit lu mu nekk di ci yëngu rek do ca yek ciono ñun ñoo bëgg karib bëgg soxna bëggante ci suñu biirit nak namu ñu dara motax ñu ñëmé soñu ci tangor wi di ñaanal karim rek ci kaw ci kanam amin ak président bi ak soxna soli suñu dom suñu set wa sama set bu bax la ndax li ni moko waral wa baxam ak yek ak yaram ak teginam moko waral ñun ñep ñu and bolo ñoo pour jappale ko rek ci bes bi contane lol nak ñaan la diko def ay at yu bari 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 amen amen tay lan nga yek en tant que jigen ñu ne jigen mom mom bes bi tay jigen mom mom 8 mars yow lol no koy dundé sa bir xol contane ndax jigen yalla da ko teral jigen nak bako yalla terale dafa wara gorgolu teral bopam budé jabor mu jappalé njabotam ak serignam waw li besu jigen la waw yalla mo ñëk teral jigen waw kon ñun dañu wara teral suñu bop contane na trop jerejeuf ya boy jigen ñi la jerejeuf ñu jall ci kelen bu baaxa baax contane ak mbekté bu réré ndax soxna nek na nit ko xamantene nit ku bax la nit ku yaatal la nit ku am yar ak teggin la suñu bes bi nak mom rek lañu am wax deug yalla lepp luñ ci defu rek ak bekte buñ ci amo rek dafa fekk amuñu ko waye mom wax deug yalla bes bi mom lu reey la ci ñun ñi sant yalla rek di gëna ñaan rek ci kaw ci kanam di jéggalu gën baal en tant que jigen tay lan nga yegg ci sa bëss bi ñu ne tay jigen ñe xewle tay du bëssu kenn lu bëssu jigen ñi te nga xamne jigen yalla ko téral avant tout d'abord bëss bi tay lima ci yegg bari na de amé bëss bi lima ci yegg dafa reey dafa bari bëss bi bëss mbékté la bëss yegg lu reey reey la dama déggul wolof bu baax nak ndax dam lak yi ma bolé daño bari waye bëss mbékté la besi contente la besi jam la ndax en tant que jigen tay ñu jaglel la ben bes bo xamantene ci at bi fukki wer ak ñaan bes bi yeen jigen yi yeena ko mom wax deug yalla contente la contente bu reey reey la wa dañuy dolé sante yalla rek di ñaanal andando yi guddu fan ak wer la mané ko contane rek ñu and ci ak mbekté bu bare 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 ñun ñëpp and nañ contane parce que contane tax ñun jigen ñi ñun ñëpp ñu dajé ni di fo di ré di kaf lepp jigen ñi ñoko waral jigen képp ku ko térangal sutural ko rek yalla dalay térangal sutural la ñu ngi gëreum soxna soli nak di sama dom tek ci diko ñaanal guddu fan ak wër gu yaram parce que li yëpp mom la parce que buñu ñëwon fi mu am neneen num doon démé ñu bari dañuy tok seen kër jigen ñi lañuy sargal na parce que jigen lañ wax waye ku nek da nga nan suma deme kat ni lay deme waye soxna ñepp la boole mass ak ñom bok ak nit ñi nday ak bay ñu leen ni sante di leen gëreem ñu diko def nak ay atti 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 at ba ñuy ram suñu doomi diko def ñu leen ni won ñun ni lañ daan def
kon bok yeen ñi taxaw fi tay yeen ñu ngi leen di ñaanal guddu fan ak wër gu yaram ñu di ko fété ay at yu bari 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 contane parce que jigen kuko sargal ra yalla sargal la parce que jigen for na for ba nga xamné billahi chaque jour dañ ko war di sutural di ko sargal parce que jigen dafa for ko xamul jigen rek moy fonto jigen contane na lol ci yeen di ñaanal mam penda ga sama borom kër gi it yalla may ko guddu fan ak wër gu yaram ñaaram bantam mi yalna ci yalla tek loxo gën ci tek loxo ma gërem na len sant na len wa ya boy tay nenañ 8 mars bi 12 samba lañ koy défé wa samba ja rek fi wara né wayé tay commune bi yépp fi dajé wa babakar wa samba ja wa kubo nga joggé ba babakar ban yeg yi nga am bay sa njabot tej sa nek ñoo déplacé wu ci 8 mars bi lan mo la ka jaral deug la ya boy 8 mars bi dafa nek bës bo xamné bës jigen ñi la ah suñu dom ju baa on ci na di soxna soli daaw ma ñewoon tardé won mu xulalol ma lol ne ma daaw reen mom na nga téla ñew suma yaay suma lima ñu ka wax yepp moy suma dom ju la ñu ka ñaanal yalla soxna soli nak yalla defal lim bëggu jigen ju mun goor la nit ku am fulal ko ci limu liggéey ku xam limu liggéey 8 mars bi ñun jigen ñepp ñoo ci contane ndax li tax ma ñu ñoo ci contane dañ ci gis suñu bop wa ndax jigen dafa neewon doole waye legui dañu sante yalla borom jami ndax legui jigen muna taxaw ne li lay def lolu am kon dañuy ñaan yalla rek yalla yalla defal guddu fa nak wergu yaram di ñaanal suñu Karim Sen mi yalla ko fi yalla yagal ñu tobari ko ak president Karim Sen ta yalla dina def lolu yalla borom jami nak te nako def contane na ci yow yaay boy contane ci besu rek sawar ci lolu nak baraka señ Fallou Mbake te ñaanal suma dom yalla ko yalla ma guddu fa nak wergu yaram soxna so dañ contane ci mom yeen ñi tax yalla lañ yalla yalla bayyi yagal sen taxaway legui en tant que jigen ban yeg yeg nga am tay ñew ci bëss bi nga xamne mom lañuy sargalé jigen nga xamne ben fan gi mom lañ am ñun jigen ci atmi lan nga ci yeg en tant que yaay en tant que mag en tant que rak en tant que kanara bot njabot gi yépp lan nga ci yeg contante rek yaay boy yeg na ci contante njabot ñepp ñepp ci contante dal bes bi dal lima ci mëna wax dal moy contane lañ ci ñun ñep di ci gëna am yaakar di ci gëna sawar dal lima la mëna wax lepp wa contane lañ ci dal yaay boy na jir ami tang na jir waye nak ñun waam ji bu tangé day melni glace ci ñun deug la bala ma commencé ami la am ya xamni nga bëgg yel na la ko yalla defal amin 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 ami la am xam nga li tax ma bëgg la ser ak sa tay xamne sa papa wa samba jëlu man sa papa mo yar sama jëkkeur muy njaga ga sama ma gis da ngay xalé bu ba xalé bu dal ya xamni nga bëgg yel na la ko yalla defal ami yal na la ci xeexlu ku la xaar yal na xad bis bi nak suñu bis la bisu senegal yep la mais man na ne bisu samba jala te ciowli ciowli karim sen la karim waxuma la député waye dina doon président nit ku baax ngi non nit ku ñak ki ñaan ngi non nit ku yaato ngi non nit ku mëna dimbalé adina yep man karim buma ko xamé soxna soli motax ma xam ko soxna di sama dom yaayam sant ga sama sama jëk sant ga sama yaayam di samay bajjenu doom soxna soli bu mel ton ni bal tak ci kawam ndax soxna buñ ne kan moy mamam ñu ne ibrahima tunkara kan moy mamam ñu ne idi jaxate kan moy yaayam ñu ne mam penda ga sama kan moy papa mu ne wé solim ñi jaw to ne peguñu kon bu melu ne rek bal tak ci kawam soxna nak loxom set lool mu mëna bokk ak ay mak soxna man xam na ne yum pañam la di ñé ñom mais yow war nga ma mëna gis sax ci mitini soxna xamna ni munuma woy munuma fecc munuma dara mais fu muy dem yobuma lu mu am mayma lu mu xam waxma yal nako yalla la fal ciat mo xam ni bëgg yal nako ko yalla defal soxna yal na tok be Karim Sen doon président mu doon ministre te yalla dina ko def contane nañu ci bes bi ma sha Allah bes bi nak barke dembu betey ñu ngi fi amul dara lu manké dara manké wu lepp travaillé nañ ko bem très bien contane na yal na sen jamm yag yaay boy ca kaw ca kanam rek bo teddé na nga nelaw ñu ngi sa ginnaw ma sha Allah wa deug la yaay boy wax nga wax je ni nga waxé non la amé parce que ñun jigen yalla daf ñoo sargal ñun jigen yalla daf ñoo téral ñun ñoy magi ñun ñoy nday ñun ñoy mami lu soté tay jigen ko soté kon tay bu ñëwé fi né jigen ñi lañuy sargal nu ñu mëna def dañuy ñëw bay suñu yité yépp ñëw and ak yeen ci bës bi ndax bës bi kat né nañ bësu ñëpp la wa commune gi yépp nga fi ñoo ngi leen di sant bu di leen gërëm bu baax té di leen ñaanal jaamu merci jërëjëf ya boy merci.
Assalamualaikum yaay boy ñong lay nuyu bu baakha baax di la dalal ak jamm ci Sara TV bës bi nak tay dañ leen set ci yeen yi nga xamne yeen jigeenu Fimela yeen jambaari Fimela yeen yi nga xamne yeen yor groupement yi nek Fimela ñong lay nuyu sa tour ak sa sante ñong lay fay ami sa tour ak sa sante di la ñaanal yalla li yokku yalla yokku yalla yokku yalla ñun groupement yi jigeenu Fimela ñoo nek ni nek ay gaynde ay jambaara andak suñu mère bu baax bi nak di jambaari fakkati duñu andak mom ni rek lañuy defal chaque jour jigen ñang ci liggey bi ñu ngi ci jox di bu ci groupement yi ñu ngi lu nek andak suñu monsieur le maire jappo deggo kenn jotewul ak sama rom ay ati at ñaar fik at be tek ñu ngi and kenn mo sa deggin tak sama rom ni rek lañuy def suñu groupement yi dara ben problème amu ci amin wa bo déggé groupement and défar sa gox lay doon and jappalé ñi nga xamné ñom seen loxo jottu seen gannaaw ñu mëna am ay financement am la nga xamantene ñom ñoo leen di yobbu ba li ngeen di sentu ci ñom ñom ñu am ko légui dama bëgg xam yeen seen groupement yi ni muy fonctionner ndax doxna am ou bien groupement yi ni fonctionner doxna bu baaxa baax ñu ñuy lébal xaaliss ñu ngi liggéey di délo xaaliss bi lolu yëpp à cause du soleil mais motax mané la groupement yaangi dox bu baaxa baaxa baax ñu ngi financer ñu ngi liggéey ñu ngi rembourser ñu ngi dool lépp wa 8 mars ñu ne bësu jigéene bës bi nga xamné mom lañ sargal jigéen bës bi nga xamné mom lañ tan ci at bi pour sargal ñun jigéen ndax chaque jour dañuy sargal jigéen mais tay dañ ko tan muy le 8 mars ñu ne dañ ci sargal jigéen jigéen mi nga xamné ya yalla téral nako ba paré en tant que jigéen lan nga ci yegg lima ci yegg ak bari ami jigéen dañ ko wara téral bu yagga yagga ama sax ñu def ay 8 mars jigéen da mom ñu diko téral ami ndax jigen lu ne lay def jugo da jur ñep jigen lay def lepp li nak mérito nañ ko bu baaxa baax ñun jigen ni surtout jigen Sénégal dañu mérito liggéey di tek teranga ju dul jeex di dibalé nit ñi kon mérité nañu li jigen ni surtout jigen Fimela dañu dëgër dañuy liggéey guddé ak bëtt ak ñu ngi ci déggo ba bëgg dé lolo tax nak li dox ñu dañ ko mérito ami 8 mars bi jigen ñep ko mérito Masyaallah. Jerejeuf yaay boy ñong lay baye ba benen yoon. Merci jerejeuf. Ne ñaawuñ ben yoon suñu mère yi nga xamne lepp luñuy dox ci aduna ci lu bax lañuy dox. Di len nuyu, di len jaajeufal bu baaxa baax. Dañu dajé fi ñun jigéen yi. Ñun jigéen ni affaire yi ñoo dajé fi. Bu jema sagal bi ni soxna soli lañ fi ñewal tay. Pour ñu def ben programme bu simple rek pour jigéen yi yépp ci 8 mars bi. Wa dañ ko jappone amone benn ndok buñu bu fi newon ñu far ko arrêté bété nak ñun ñep ñu dajé fi ñun ñi wa Fimela lañ ñëwal fi soxna soli andak suñu maire bu ñawal bu muy karim sen bi nga xamné yaqku fi dara lepp la défar motax bu joggé ñun ñep ñu jog kenn du fi nango dess ndax moy maire bo xamné day ñoj rek di dox di indi lu mu am indi ko ndax ki la né wa ki nga xamné mom de jox na la ndeki jox la reer bu la diggé añ war nga ko gem ñun yit ñun ñep moy magi mbotay bi moñu bot a part suñu député bu baax bi Karim Sen may Mariama Ndiaye mo topp ci kawam fa lañuy dajé ñun jigéen ni fa lañuy waxtané fa lañuy défé lepp fani nak suñu xol dafa xawa toy tuti dafa am suñu andando bo xamné suñu kandam la won yalla de ko jël moy Ibrahima Thiam mo tax ko fi gis sabarul ndax dara la won ci biir dara la won ci biir mo doon défar mo doon dox gudi di dox becc ñepp ko yek ñun ñepp ko yek ñu koy ñaanal yalla nako yalla yérem té xaré ko aljanna Mariama Ndiaye ñu ngi ñaan yalla may ko wër ak wërlé ak guddu fan ak tal ko bëm mën gën ñoo mëna bot waaw wa salaam ay boy da ngeen di def ay projet yeen feulé ci Fimela yeen da ngeen am ay projet ya nga xamantene car machallah ay jigen la jigen yu jambaré jigen yu am jom am feulé ci liñuy liggéey mo bëggona xam tay en tant que jigen projet yoyu nan lay doxé ya boy wa sama do assalamu alaykum ñun de ay jigen lañ bëggone suñu bop bes bi tay besu jigen la té jigen mo musso des ginaaw fo gis ben gor ki rek jigen ci ginaawam suñu lay sa dañuy bañ sax jigen nek ginaaw légui jigen kanam gor kanam suñu projet yoy nak dom ñong ci liggey ndax ñun tamit niko sam yaay sar waxe rek ñun suñu mère bi daf ñoo yeureum daf ñoo yegg da bu jigen da sopp jigen da yeureum jigen motax fu mu gisee lu bax rek ñu ko projet nañu ci liggéey parce que lundi passé amna fa ben formation bu normal formation bu xamné wa ki indien yu ñu ko joxone
ñu fay liggéey ay sabu liggéey fa jus liggéey fa eau de javel té ñun ñi à chaque fois ñu ci céréales bi ñun bayu ñu dara ñun ci céréales bi ñun ci alétique bi ñong fune parce que bu ñal dess ginaaw jigen tout da nga wara takku woné sa bop xam yaay kan parce que ñoy yaay ñoy badjen ñoy do ci jigen ñoy ki mu ta sœur kon vraiment buñu xamé suñu bop pess suñu bop xam suñu poids dañu wara takku liggéey man day en tant que jigen comme ñom man ma ngi nan kuy ni la won yewut na nga yewul liggéey parce que lepp gor mënuko kon ñu ñepp dañu jog takku liggéey jëmal suñu gox kanam lepp nak ak suñu maire bi Karim Sène suñu honorable député bi nga xamné lu mukk ci rek ko indi Fimela yene ko ñepp nak du Fimela rek mais commune Fimela les 16 villages la koy di partager kon ma sha Allah ñu ko ñaané Yalla Yalla may ko guddu fa nak wër laq fu yaq yegul sam ko mu yok bo yek ko nak njabu tam barke kon assalamu alaykum wa salaam demu bay len gannaaw jigen yi nga xamne dañuy daan doole jigen yi nga xamne ay jambar yu taxaw tekk la ku dem ñu dem ku demut ñu dem assalamu alaykum ya bo ñong lay nuyu bu baax ni fay nañ na ñu lay fay bu baaxa baax tay ji ngeen bay seen yité tej seen neek bay seen njabot ñoo fekk ci fi soxna soli mi nga xamne dafa organiser 8 mars di besu jigen yi di besu sargal jigen yi di bes ga nga xamantene jigen yi lañ ko jaglél té jigen mom yalla ko téral ñu bëgg xam tay bës bi lan nga ci yegg bës bi bismillahir rahmanir rahim ñu leen di sant di leen gërëm ci mbiru soxna yépp soxna yépp arrondissement Fimela la parce que soxna xalé bu ndaw la dafa yegg mag yi yegg ndaw yi té lu leen jaral mom la jala soxna motax bes bi ñu bayyi suñu yitté yépp ñew téewal ko ndax dafa fekk ñun ci ki bi ñu tudati ci bes bi bé paré nak fa soxna nek xalé bo xamné yaruna téena xamna ay yaayam xamna ay magam té luñ leen wax mu def ko motax ñu bayyi suñu yitté yépp ñew téwal ci soxna fi diko sante nak diko gëreum waaw moy madame le maire honorable député muy Karim Sène koku mom dañ koy baye ak yalla bu ñuy wax mbiram dañ ko mëna jéxal kon ñu baye ko ak yalla yalla mënu ñëpp ñu tok ko ci loxo yalla muy jëm nit kanam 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 wa bo ba legui damay deg groupement buma poser question dañ may nan Karim Gatché Ngalam ak Karim Gatché Ngalam kan moy Karim exact kan moy Karim Sène Karim Sène Karim Sène boma ko lajé dina la ko wax parce que Karim lañ xam exactement dañuy wax ni Macky Sall waye Macky Sall gisunu ko Karim Sène lañ ko Karim Sène moy suñu Macky Sall Karim Sène moy suñu député moy suñu président moy suñu secrétaire moy suñu lepp ñun wa arrondissement Fimela Karim lañ gis Karim lañ xam diko sante nak diko yaakar wa limuy def fi ken mënu ko lim du goor du jigen du mak du ndaw Karim ci lo taxaw rek rombo na fa lo xalaat rek Karim rombo na fa ci arrondissement Fimela motax ñun groupement bi ñi ma togal ni samay groupe lañu ma ngi leen di naw sant len ndam man ci luñ ma wo rek Mariama Ndiaye di suñu mak nekkal fi Karim nak bo de Karim rek ya Ndiaye Malik motax say ñu woyé rek ñu dem fa gis nga sama groupement bi amna ñu ma ci mak waye buma len woyé guddii ñu ñew buma len woyé beccëk ñu ñew ndax lan jubo ñun ñoy jamagen pinlang sama groupement bi ñoy jamagen pinlang fune nak xam nañ fa ñu deggu lañu ñu jambar lañu té duñu yendal duñu fananal salatu dal lañuy jog tay guddé teud moy suma groupement bi groupement jamagen pinlang waaw waay yaay boy jeureujeuf yalla na len yalla fay yalla na len yalla saxal ci groupement yi ngeen di dem ak ñew xewali di gëna yok seen liggéey di gëna barkel
ci barke besub jigen yi ah su ko defé rek ñu ñoo xol ci ki nga xamné moy groupement ya may cham té ya may cham xawa santé ñu daldi jël ki nga xamné mom moy représentant bi ñu daldi waxtaan ak mom nday na nga def ma ngi fi rek assalamu alaykum amilan nuyu nañ la lu bare bare di la jaajeufal di kon ma ngi lay fay lu bare bare légui bëss gi tay ngeen déplacer wu def dérangement ak seen sansé yu bax yi lan la len ya may cham jox yobal ne bu ngeen démé ci 8 mars ba kat na ngeen défé ni na ngeen waxtané ni waaw ah li nga wax dé contane ci rek bëss bi tay mom mbékté lañ ci am ya may cham daf ñu yébé né nañ woné né ay jigéen lañu dañu wara taxaw taku bañ ku ñu yeb and ak suñu dignité ndax ñun liggéey rek lañ ñu xamé daan doolé rek té jigéenu Sénégal mom liggéey rek lañ leen xamé am nañ fulla am nañ fayda suñu liggéey suñu groupement toguñu dañuy liggéey dañuy soppi di défar ba mu bax yémaluñ ko kessé nak suñu biir même ci njabot bi sax jot na ci waaw ma yémagum fofu wala ma bëggona xam tru groupement bi num tuddu ñun ñoomi tuddu bokku jom wa bokku jom mom foko dege ñaca nek dañu am jom tax ñu jël seen bop tuddé len bokku jom ngén am président nan lay doxalé affaire yi président au moins parce que tay dañu né bësu jigéni suñu président moy mère may cham mom du umpo ak wa groupement am président lu xew day jog takku dugg ci ay nitam wa groupement bi yep lay yegal information bu jall la ci and ak ñun andi ci ak ñun ci jamm ak salam wonu ci lo xamantene luy doxal groupement bi lay doon du koy indil jeriñ te lu ñuy sukkali lay doon tamit mais je pense que yena nga am ay financement ya nga xamantene mom moy tax seen groupement yi di mëna dox parce que bala nga nan nam dang fay nek ndax ñong leen di jappelé manam pour sukkali li nga xamne mom moy seen liggéey waaw ñun mom kuñu dégg ñu wax né bokku jom rek jek nañu bokku jom ba paré jappalé suñu bop mais financement yi day ñew dañuy am ay financement dañuy am lenen tamit lu ñew dal suñu groupement da ci jot ma sha Allah waaw su ko défé rek jërëjëf ci téelu gëk waxtaan gi ñu ngi lay bay ñu jaali ci kenen ki la yaayam lu soti tay ci groupement jigen yi mom moko sotel mom yaayam bayiwul ben yon jigen ni ñu tarré bayiwul daray mu jall mom lu bax lu neex rek mu ne nañ ko jema defal jigen ni mom dafa fonku jigen ni ba da lañ di bolé ay kërëm ñuy def ay natt di def ay groupement mu di leen di xaj ñi and leen ñi mëna and leen ñi dëkk ci koñ bi ño dëkk ci koñ bi nañ and tay ñu ñew fekkuñu ko fi way fekk nañ fi domam mu ñew ci li nga xamne moy boss bi nga xamne mom lañuy sargal jigen ali ñong lay nuyu am leer ma leen di fay ku nekk ma nga leen nuyu ci sa tour ak ci sa sante ami lang nuyu na la ziaré na la jigen ji mon goor nu ngeen di dundé manam li nga xamne yaay ja kër ga lo tok ay tankam neexul waye yeen ng koy demal yeen ng koy waxtanal yeen ng koy baye askan gi muy joko ak ñom lol nan ngeen koy dundé yeen sama yaay wa mom da mënul dem car ma sha Allah mënul dem mais fi ngi tok fi mu tok mi ngi liggé mënul dem mi ngi koy demal mais mi ngi tok ak xelam nit ña kay fekk ci encore mi ngi tok di xalaat mi ngi nas di nocci car ma sha Allah mais ñi kay fekk ci encore ñom tamit ñi kay fekk ci encore deggal nañ ko baat bu mu wax rek loolu lañuy top ñu tam côté bobu ñu ngi ñaanal wa Fimla di ñaax wa Fimla ñu ngi leen di ñaanal parce que su leen neexoon mën nañ ne mënul mi ngi tok ba paré di woté mi ngi tok ba paré di défar mi ngi tok ba paré di nas di nocci mën nañu ko ñak nangu mais loolu yépp ngir wa Fimla so gisé loolu yépp mu mën ko amilan ngir wa Fimla motax mu mën ko côté bobu ñun buñu sante suma yaay de wa Fimla lañuy sante xam nga lima la wax wala sante nañ ñep gëreñ nañ ñep contane na am merci merci joko joko ya sofiatu nuy yong na nga paax to ngi dem jam lam ta bes fi haye ni ñew tano na le 8 mars fi andone kanu nga jitté noon fop nga jassil noon ngarna 8 mars fete andone arif bes fa andone rewé jaglé ané ku mo ñew na mo ñew tan ah besane hay ami heg sikit simna we ngatna men fop gitma den
sawar na besfane besane mom ala dawme am yene nyama ba an geñ yene ciode ay yer an jodel fop den ay yer cialle ke moma mosa 8 mars fay ko ina rewen jegun nga atena ko ina pa meke sambaja 8 mars fay tamito ina rewwe presida awara be kilo ha ina rewwe ina rewwe kom kom fane fop tere financement ke nyaaj anga kam rewwe rewwe hanan jal rewwe mbuga jal yok we njega moye yok we njege moye mbage njal to foga me on nananga umma dalayel ina rewwe ina sikun non ando da umad ina na mafa umad kono cioda in financement ke injal la kaga ten siku sahle cioda nge financement ke njal rek holleng jekke jafé jafé binum holleng jekke jafé jafé basilum parce que o jiko hanga o rabda nga ke yok no gekin bekin nando kof pori basilof kaga som in def tumen hi wi ma sifay ko imbarenga atena ko ina pa apa imbarunga atena ko in ina tab ina fimba fimba imbuka keke maga de fat musselo mi rawi lo ha in me injo fa mban fa jam imma din ina fop to balenga gutin imbitin fimla ma sha Allah mom tige fela mom wa fela mom musselo mi din ko ina be ngid man ni be ngid man apa to ina a cinjum injege idid i mosk ariera cin muk tamute na bolo ha ni na bolo ha foten ma parce que sigi anay commune fimla kete yalla ina fop inga an ye telefone na men dara de men nana te garo hi andaye ko mina jeg amen a he jalla ku jeg na men abisi dana into amada mado jalla bondir kon bo ino gidman ya su fi fallay fe mo sa fallay fe fela ino gidma nga par to yakara no na par pa jere jef merci bo jaf la rach yalla li yen wa ko bo ngoy ci ñew bi ngeen ñew fi ci 18 le 8 mars be malay laaj en tant que jigène en tant que ngène bay sen keur yi en tant que ngène jogé ba Kobo Ngoy tej sen négi ñew fi ni ci bëss bi ban yeg yeg ngène am ci bëss bi ya boy wa alaykum salam soxna ci ma lay nuyu di len di sante di nuyu ci touru jigène Kobo Ngoy yeb yeg yeg biñ ci am xana contente rek di rafet lu bëss bi contane nañ mobilisation bi chaque année dañ koy def dañuy ñaanu yalla deewen diko def parce que dañu gis suñu bop notre honorable député Karim Sen ak adjointe soxna Souri len di ñaanal ci kaw ci kanam rek len di dolle yaakar ce 15e bi mom dañ ci content motax ñepp mobilisé wu jigéen ko bu ngoy yépp and ak man ñew pour ñu célébrer journée mondiale de la femme ñoo ngi rafetlu nak bës bi content nañ ci yal nañ féké ay até at di ñaanal honorable député ci kaw ci kanam mu gessu ñu yok ñoo gessu ci projet yi lol dal lol la ci amone contane nañ rafetlu nañ ko trop mo bëggona xam ndax fofu ci Kobo Ngoy yi nang fay def ay groupement ya nga xamantene dina sukkali goxma dina tax ngeen fay def ay formation ya tax sen domi dem di ci gessu ba bu ngeen deme ba mënatu leena dem sen gonay jël est ce que projet yoy am nañ fofu waaw moy li ma wax ci sama tête ñen jël ben rek ñoo ngi talal honorable député loxo deug la ñoo ngi ci ay projet mais mom côté financement bi amna ci ay djégu yim ci def way ba légui dañ koy dolle tagar rek côté formation mom manké nañ ko trop manké nañ formation manké nañ suivi parce que jigéni dolé jigéen formation la ak suivi parce que bo défé formation té amo appui zéro la vraiment dimbalé nañu jot nañ financement way ba légui dañuy yok talal suñu loxo rek mu jappalé ñu ci yok ñu dolé ñu ci way def na fa dé samp na fa ay lekket financé nañu ay xaaliss ñu ci gis suñu bop bi ci fayal suñu doom waaw liggéey na fa mom ak and ak madame la mère soxna def nañ fa ay jéggu bari way ba légui dañ koy yokk talal loxo rek num ñu mëna yokké dimbalé rek ci kaw ci kanam waye def na fa dara en mom dafa jéxal wa jigen moy yaay jigen moy yar jigen moy éduquer jigen moy mo yor kër dal jigen mom moy lepp parce que kër bu amul jigen dara soti wu fa motax journée bi ñun ñëpp ci contane mobiliseur def suñuy auto ci rafet ñew and ak madame la mère pour célébrer journée bi parce que jigen mo yor kër mo yor xalé mo yor jëkër mo yor ñëpp jigen mom yalla magal nako lool motax ñu ni bës bi duñ ko tutal dañ koy magal rek and ak soxna ci kaw ci kanam rek wa dégg ngeen ko bu baax monsieur le maire monsieur le député jigenu Kobo Ngoy soxla nañ ku leen gëna yok doole soxla nañ ka nga xamantene mom mo leen di defal ay formation mom mo leen di suivi ñom mom lool lañ soxla lool la ñuy ñaan nenañ malgré que nak sa leppang fay ñew nenañ ñoo ngi gis yi ngay def waye nga doli waat
doli wat parce que néna lo doli rek da len di jaay la ki suñu conseiller la ki moy jigen ji nga xamne ken demul mu dess mom moy jigenu jambar lu suñu maire nek lu suñu député nek suba bongone mon ko ci jappelé mon koy ñaax di suñu yaaju bax yaay ja nga xamantene foko wo rek mo woy la yaay ja nga xamantene dafa am jot am temps am xalaat yu bax diko jox suñu maire diko jox suñu député mang lay nuyu yaata ko sama nene bi mang lay fay di fay ki nga andal di contane ci bes bi machallah bes bi yit vraiment dafa ala dawme ndax li tax mu ala dawme moy soxna da fay jël ne ma ñap ci kawam rek premier jour bam ma gisé mairie monuma maire manako monuma yod rek ma neex xam nga lolu ken monatu ko dab ma ñew ci coloré bobu ñewatit ci fédaler yi sama liggéey ak Karim fédalé sama liggéey ak soxna fédalé sama liggéey lima doon conseiller départemental yoré aussi réseau des femmes kuko wax né jigen jigen kuko wax né ah doyna war ndax jigen moy ko xamné dinañ laaj bo jot lañu wara jot waye yit pour ñu jëfé ko yit day xaway jafé ndax liko waral moy luñu liggéey téméré at bénn fan dina ñew ñu lekk ko ndax li waral li tay moy jigen bo xamné dafa bëgg jigen ñi xam seen bop guiss seen bop bo tay mu jël jigen ñi jigenu département bi jigenu commune bi ne def leen di dajalé ne kenn ku ci nekk mu jëm la fekk fa nga dëkk sampal la fa lekket budé ñaal dërëm budé ñetti dërëm ngeen di ci yëngu bon franchement contana ki yit nek sama doomu bop nek sama doomi chamagn papam dawulon joge sama kër bon machallah contana yalna yalla égalé yëf yi ah buñu amone fukki maire yu melni soxna jolide yi machallah bu boba sénégal dina jëm kaw na jëm kanam parce que nak soxna nek na jigen bo xamné bam bañ ko falé ba légui dafa xam li ciiru jigen mu jox ko jigen dafa xam li geddu jigen mu jox ko jigen bon yakana ne buñu amone ay maire yu melni mom fuk rek bon sénégal dina jëm kanam to maki mi nga xamné moy borom rew mi yit li la bëgg kuy dajalé jigen yi di len jappalé ci xalaat di len jappalé ci xaaliss di len jappalé ci lenen ak lenen bon ami yow it yalla la yalla gën te bi jappalé yalla nga égalé sa mebet ma ngi gis say vidéo ci YouTube bi ba yalla yalla égalé lepp yalla mon nako to dina ko def inshallah wa rabbi waaw yalla ñu commencé ci bismillahir rahmanir rahim paré ci alhamdullilah rabbil alamin xamna né bës bi dina neex bës bi dina duuf bës bi dina ala daw mi dal yow fo nek fu ne day ala daw merci ya takko ñong lay bayyi di la dalal feele rek nan la exi nga ak jamm fi ci samba djof fi ci keur samba djof fi samba djof soxna joli bismillah ñong leen di dalal bu baakha baax merci jerejeuf wa ñu jël suñu yaay ji momit dafa am luum ci bëgg sané cadeau yu nuyu leen rek bu baaxa baax nuyu wa Samba Dia wala ci wa Sénégal yépp nak bayu ñu kenn goor ak jigen mak ak ndaw bës bi nak naroon na lool wara upp li bu ngeen ñëwoon ni dafa jamono yi mu tombel motax mu xawa lewet mais amna ñu doon demé tay bo ñëwé fi di nga contane ba nga xamne soxna liggéey na fi xalé la nak waye xalé bu am jom la xalé bu baax la te xalé bu yegg nit la xalé bu am yar bu am teggine te ku tey la man nak mamam la waye defu mamam defu yaay la ma def sax man tam non la ko beugé dila yeggal na nak bo demé bu féké na télé bi dina yegg fañ koy déggo nga ni jigéenu Samba Dia ñu ngi contane ci ñom ñu ngi bekk ci ñom mais ñu ngi seen ginaaw bugu nak ñu fatali ku leen bu baaxa baaxa baax ci liggéey bi formation nak amul Samba Dia nañ ñu dimbalé formé ñu te may ñu kër go xamni jigéen ñi ñokoy momal seen bop bu ñu bëggé def seen activité ñu def ko fa li manké na fi di ñaan nak
am makki mi nga xamne mo jité rew mi yalla nako yalla baye bi ci kanam kanam te am samal ko njabotam te yalla may ñu jamm nak ci suñu rew mi may ñu jamm ci adina bi ndax bu adina amé jamm ñu am jamm kon yalla yalla yagal seen jamm li ngeen di mebet ni yalla nako yalla yeggali fu upp suñu ndortu di contant ci wa samba ja di contant ci xal yu jigeen di contant ci goor ñu contant ci mag ñi nak di beg nak ci suñu maire monsieur le maire ndax ku yegg nit nda nak bo xewle dina ñew nga délé dina ñew nga am ciet mu ñew nga am ngenté mu ñew té nit bëggul amul luddul ku ko yegg kon makki yegg nañu kim fi bayyi tamine yegg nañu yalla nako yalla yegg amin diko yegal na nak may yaay mariam faydi ñun yaay ñun kumbay ñoy yaay makki on ne touche pas suñu dom ken dula suñu dom jere ngeen jëf abdou makki sall ngi abdou bou karim sen abdou bou apr ngi ni abdou mi nga xamne mom moy goor ñi nga xamne dañu jappalé jigen neena fu jigen taxaw fu goor taxaw jigen ñang ci wet ba waye abdou day taxaw dañu jappalé abdou ñong lay nuyu bu baax assalamu alaykum wa rahmatullah nasi mané moy ñow wax mais ma son ni miat musée mel kayim sen abdou kayim sen mo mom nit bu baax la sama mag la mo paré yagu jangwa poétique ñu sama xam poétique ci ci kayim sen at indi jara ñu jangwa poétique xam yoon bu baax xam fa ñi tegg sama tank xam na fa ñi tegg tank waaw deug la abdou besu jigen ñi tay ñu ne dañuy sargal jigen lan nga leen di ñaax ñom jigen ñu ne soxna ci ñom ñu ne ñaam ñom ñi gorgu bu baax xaja ñep ñep ñew lool makk sall wax makki na nam ñom xaji ñep jigen ñom ñep lu ñom la ñoo mom mo soxna seri bi sama jeybat la sama jeybat la ñu yaam sama mag ñu yaam sama yaay mag la bayam sama papa ay xatoon na na pa sama seri ñew neena ci peut ñu bu ñew andu ñin andu apr sax parti won bañ xaja ko ñew di fe ko mairie bi top ci kayn sen ah mu ñaanal yalla sonna seri dam am duufan wer xewer ñoon jam ni yaaka do jox ci jam ci bakki sayyidina mohammed sim bakki mars anta bismillah ah jerejeuf abdou ñong lay baye ak jam merci beaucoup li nga wax rafet na jek na deg nañ na bu baax dinañ la santal ñi nga bëgg sant bu soobe yalla lool du problème merci jerejeuf Thank you.